ñu leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Ngéwël Noble TV seen la boo xam ne bu am. mbokk yi dëkk bi ngeen jàkkaarloo nag mooy Mbul di dëkk bu am solo waaye ki leen di may waxtaan yi muy Serigne Khadim Diop Kéemaan yow mi nga xam ne nga bëgg ko la ñaanal yow mi nga xam ne nga bëgg ko la seetal mën nga jokkoo ak Serigne Khadim Kéemaan ci numéro bi ci écran bi kon mbokk yi bu leen taaxeerloo ñu indi leen dëkk bu am solo bii di Mbul démb bu ñu demoon fa ànd ak yéen ngeen war na leen dëkk bu am solo bii nii kon jël leen numéro boobu ngeen woo jàmbaar ji Serigne Khadim Diop Kéemaan. asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi mbokk yi bàyyi xel seen bii di Ngéwël Noble TV del si war naa comme ni ma ko baaxoo di defee waaye tey nag ñëwoon ci bërëb bu am solo fii ma taxaw tey mooy Mbul buñ ko waxee ñëpp seen xel yëpp dem ci démb seen xel yi dem ci cosaan jël xam dem ci aada fii buñ ko waxee xel yëpp dem ci puur yi ak dammeel yi muy Mbul gi ñu taxaw nag fi lañ daan fale puur yi ak dammeel yi tey ji nag fi laa ñëw ànd ak yéen ci seen bi di Ngéwël Noble TV ci bis bu am solo bi nga xam ni mboolem njabootu Mbul gépp dañu ànd di ko woote di ñaanal mag ñi di fàttaliku mag ñi dëkk bi ñu taxaw nag di dëkk bu am solo ci réew mi dëkk bi ñu taxaw di dëkk boo xam ne bu mat a bàyyi xel la dëkk bi ñu taxaw di dëkk bu am solo ci dund gi muy dëkk bu war a bàyyi xel looloo waral tey ji ma dëkk fi ànd ak yéen ci seen bi di Ngéwël Noble TV ngir dégtal leen dëkk bu am solo bii ngir dégtal leen cosaanul dëkk indi leen lan mooy njëriñu dëkk bi fii ñu taxaw nag buy ko gis xam ni ay at la fi ne ay téeméeri at fi la daan fale buur yi ak dammeel yi pour musa falu rek daan am na càngat gu la daan sang ci dëkk bii mu tuddoon càngatu xulli looloo waral tey ma dikk ànd ak yéen ci bërëb bu sel bi waaye ànd ak yéen ci programme bu am solo bi xam nar naa am bu guddee incha allahu rabbi muy njabootu Mbul yëpp di ko woote di njàng bu am solo ban xëyee wàcc nañ kaamil ñaanal mag ñi fàttali ko waat waxtaanaat ci mbokk doxu mbokk tey ji ma dikk ànd ak yéen ci bërëb bu sell kon mbokk yi bërëb bi ñu taxaw bërëb bu mat a bàyyi xel la maa ngi lancé état bi nag ñu jàpp ci bërëb bii di Mbul ndax Mbul kat war naa am courant Mbul war naa am yoon bu baax kon nañ jàpp ci Mbul da xam ne dëkk cosaan la dëkk boo xam ni boo fi ñëwee da ngaa war a xool lépp lu fi manqué dafay war a am ndax dëkk boo xam ni warut a manqué dara kon ñoo ngi woo état ñu jàpp ci Mbul ndax Mbul du dëkk buy raaf fu daan fale buur yi ak dammeel yi kon ku fi ñëw war ngaa xam ne fii taarix la ci réew mi looloo waral tey ma ñëw ànd ak yéen ci seen bi di Ngéwël Noble bi xam naa fii ba guddi incha allahu rabbi dinañ amal waxtaan yi am solo ci seen bi di Ngéwël Noble bi ak mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu leeral ñu lan mooy cosaanu dëkk bi ak lan mooy dëkk bi kon mbokk yi mën ngeen ñoo topp ci seen bi di Ngéwël Noble TV incha allahu rabbi ànd ak yéen ci base bi ànd ak yéen ci mag yu baax jërë ngeen jëf